mbokk mi doon laaj ci nopp bu métti tam mu ne xale wala mën na nekk xale mën na nekk leneen wante ci xale yi lañ koy gën a gis léeg-léeg wante lu bari la nag ay xeet yoo xam ne ñoo koy waral léeg-léeg sax li may wax toujours mu nekk mandarga am lu dal nit ki mu dem ba wàll si ci agsi ci nopp yi noonu surtout ñi am jafe-jafe ci wàllu noyyi socc grippe lu mel ne ki gis nga asthme wala bronchite yooyu yëpp mën na tax dem ba mu am jafe-jafe nopp yooyu moo xam xale la wala nag métti te allergie bii rek dana ko def wax na doomu allergie lu may bañ mu tam xam ne bu fa àggee rek wala bu ca nekkee wala bu ko dalee lu mel ne saxaar yeeg yenn xeeti xeeñ yeeg ba ci yenn xeeti milieu yi fu mu nekk ba ci jamono yi yu mel noonu loolu mën na tax léegi noppam yi di métti yenn xeeti produit chimique yi mu wax noonu ci fu mu ne wala lu mu laal wala lu muy jëfandikoo wala yu mel noonu ba ci lu mu lekk sax yu mel noonu moom itam mën na indi lu mel noonu gis nga xeeti gingivitis yi moom itam tawat yi di laal wàllu bakkan wala amygdale yi ngay gis mooy xeeri baat yooyu ba ci waxu lu mel ne ki wanaasu yooyu yëpp mën na tax léegi mu noppa boobu di métti te bu dee yi ma wax noonu lu mel ne ki wanaasu yooyu wala xeeri baat yooyu daal yooyu toujours boo xoolee ay tawat la yu koy dal ay virus doomu jàngoro yoo xam ne daf koy dal loolu mën na koy judduwaale sax ndax yenn xeeti infection yi su fekkee léegi way juróom da koo yor surtout jamono bi mu nekkee jigéen wérul mu feeñ ci moom dëgg ñu ci gën a bëri nag boo xaajoon fukk ñi xale yi wala ñi seen nopp yi métti lu mel noonu foofu lañ koy jële loolu moom virus doomu jàngoro yi wala bactérie yi ñooy koy tuxu ñoo koy wàll su ko defee léegi moom dikkee ko lu mel noonu te nopp yi di métti ak yeneen loo xam ne mën na caa nekk boole ko angine yooyu mooy waxu yooyu muy am wala wanaas yooyu wala boog am daal xeeri baat yooyu di am nga xool ko gis ko wala bati xeeti gingivitis yi di ko dal mooy tawal yi laal wàllu bakkan sax yu bëri yu bokkul yooyu yëpp mën na tax lu mel noonu noppam yooyu di métti wala sax lu mel ne ki ñii di nàmp gis nga xale yi kii gis nga am na xeetu nàmpal yoo xam surtout jaaxaanal sa doom tiim ko léegi di ko nàmpal yu mel noonu mën na andi lu mel noonu jafe-jafe yooyu ñu ñoo xam ne ba tey moom itam loolu moo leen koy indi kon gis nga ko yëpp xëy na ay mbir la yoo xam ne mën naa tax kon lii mën naa am tawat bu ko dal lu mel ne soj yi wala grippe yeeg yu mel noonu ba ci sa tawat yi di sëqat bronchite asthme jafe-jafe yooyu muy am problème mu nooy ba ci bakkanam yooyu mën a dem ba agsi ci nopp yi noonu mën naa am kay doomu jàngoro yu ko dal lu mel ni virus yeeg yu mel noonu wala bactéries yooyu ñoo ko dal feeñi si foofu waaw da nga koy gis noonu moo dal ko noonu loolu dal wala sax li mu wax noonu yenn xeeti defe ni même jëli yi sax daanu léeg-léeg xale bu xam ne si daanu jëli te léeg-léeg ñenn ñi fi ñuy teg seen xale yi seetaan ko yu mel noonu mu daanu bi xeeti jëli yoo xam ne lu mel noonu mën na koy indi wala ci nàmpaleen sax ni ñu koy nàmpalee noonu dañuy wax noonu jaaxaanal ko di ko nàmpal yooyu yëpp su boobaa nag day am mandarga yu bëri li ma la wax nii gis nga mën a dikkee sax feeñ comme xeeti borom bopp yi nga gis wala xeere baat yooyu day ànd ak moom gis nga mi wi noonu wala muy xasan nopp yi di xasan bu métti wala sax mu def ay góom
mën na ko def ci biti wala mu def ko ci biir wala sax mu def ay picc yoo xam ne yow doo ko gis yooyu yëpp day am boole ko jooy surtout bu dee xale fu mu toll jooy yaram wi tàng boo xam ne kéemaan la température boo xam ne day yéeg yooyu yëpp day am boole ko sax dem mën a dem ba dégg gi sax du xaw a demee noonu ñenn ñi sax dañuy dem ba comme li mu wax noonu moom mooy xelli wala sax mu bañ a xelli dañuy seen nopp yi di xelli loolu mën na koy dal yu mel noonu ñenn ñi dañuy dem sax ba mu yóbbu leen ñàkk appétit dootuñ mën a lekk jafe-jafe yooyu ñenn ñi nelaw sax ba tey dootuñ ko mën a def mosu dee mag a dem dara tëdd moom nelaw moom doo ko mën ñenn ñi dañuy dem sax ba seen ak dégg mu ko dootu demeeti noonu ndax lu mel noonu moo tax lu aajo xool la nag xam lan la loolu def loolu soo ko defee nag yi koy saafara it bëri na surtout lu mel ni kii bu dee li ma wax ni xeeti ñi nga xam dañuy soj xale yoo xam fi ñu toll ñu ngi soj nañ fexe ba soj si suuf ñu ko fajee rek wala mën naa def tawfeex ba loolu mën naa saafara selon si wàllu mel ne kii xobi ngeer xobi rek xobi ak xobi xobi ngeer ak xobi rat ak xobi xewar bu boolee léegi di ko togg di ko naan par cas saa yu lekk yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu bu dee xeeti soj mi mën naa dem ba wala lu mel ne kii taba naa ne xobam yooyu di wadd surtout xale bu dee xale mu ne ko baxal di ko naan su dee xeeti soj ak jafe-jafe wàllu noy yooyu yëpp da ko ànd da koy gis mu nekk ci moom bu koy baxal di ko naan yàlla mën na koy defal taw même bu dee mag it yàlla mën na koy defal tawfeex wala bu dee comme am na garab bu ñëw yiir xas mi dañ koy xooj moom mooy xooj ndox mi mu yendu ngay ci naan guddi jotee wala guddi ndox mi jeex nga bàyyi xas mi noonu nga xam ne du fanaan ci ndox mi bu xëyee nga defaat ci ndox di ko def ba gis ne sàlli na mu tuur ko defaat loolu ñam jafe-jafe ci wàllu nopp dañ koy fajoo yàlla dafa leen tawfeex xobi gis nga xobi fuddan yi moom itam da ko baxal di ko naan moom itam jafe-jafe wàllu nopp yi baax na ci trop xobi fuddan lu yem rek nga ko togg léegi di ko naan mag wala xale xobi gi gis yi moom itam surtout buy xel baxal xobi gi gis léegi di ci suuru di ci naan du ko ci gën bëri booy jëfandikoo yàlla mën na koy defal tawfeex ba ci xobi ngéejaan yi moom itam booy togg moom itam mu di ko naan gis nga leen lem ak laaj bi it bu tucci leen lem bi laaj jaxase ko ak lem di ci jël kudd bu dee mag bu mag suba kudd mag bëccëg kudd mu mag ngoon yàlla mën na koy defal tawfeex moom itam mën a dem ba loolu mën na saafara bu dee xeeti virus yi na nga xam ne tey li ma wax ni daf ko wàll yow yàlla yaayam bu dee lay nàmp kooku yaayam moo koy naan bu dee léegi nag nàmp mag la wala àgg na fu mu naan kooku nag ay traitement lay laaj yoo xam ne du diire lay doon yoo xam ne suba moom faaw du mën a ñàkk dem ci ñiy faj ñu xool seet garab yi nga xam ne moo dëppoog moom mu di ko jëfandikoo ba yàlla mën na koy defal tawfeex ba nopp yooyu moom saafara waaye nag du lu gaaw ndax surtout yooyu nga xam ne dañ koy judduwaale moom du gaaw dañ koy topp ba yàlla mën a ndax ci deretam bi lay ne muy virus te suba day feeñi foofu te ni mu feeñi foofu mën a dem sax ba feeñ fi ne yeneen partie yoo xam ne day feeñ ci ñoom jërëjëf